sëriñ bi def sorti léegi yéen kàddu yooyu naka ngeen ko jàngatee ak noonu la ko dundee. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin li tax mooy nun dañuy sant wallaay dañuy santaat nan bu baax man musuma ñaanal Papa Boy Djiné na teel a leer musuma ñaanal Papa Boy Djiné ay olof laay wax duma lépp duma cax ci kàttanu sama borom ay olof yu leer laay wax musuma koo ñaanal sama doomu gox la waaye nag ku laal sama doomu gox dang may laal nit la ku ndeyam gërëm ku baayam gërëm kuy jàppale ñu bari Papa Boy Djiné am na papa am na yaay barki yonent bi jëlu moon décision tudd turam billahi wallahi jëlu moon décision bi waaye xëy na mënul ñàkk am na papa am na yaay am na mag am na ay rak am na soxna yal na yàlla defal ko jàmm kon kookee di wax man du ma jaar ci tur bi ndax tur bu sell la yor moom it yal na yàlla defal ko jàmm waaye damay sàkku ci moom ñaar mu tuub damay sàkku ci moom ñaar mu tuub te mu delloo si waat xelam bu ko fa moomoon du ko ñaan day dem jëli ko indi ko wax maay def maay dindi tollul foofu bu ma tax a wax bu mu ma tax a wax ma wax koo xam nga su ma nee xam dafa am nuñ koy jàppee ci réew mi te man it sax xam dafa am nu ma koy jàppee mooy xam sa wayjur xam say wayjur xam foo say meññeef xam foo juge xam nit yombul xam doomu aadama yombul te maanaam loolu sunu borom moo ko def ba noppi xam doomu aadama dootul yomb waaye xàmmee naa ko ràññee naa ko te xàmmee na ma ràññee na ma xàmmee na ma te ràññee na ma. yaa ngi moom da nga am problème mës a jaar wala loolu mës a dund wala loolu mës a seq wala. waaw li ñu mës a sekk bu weesoo waxante téléphone musuñoo toog 10 minutes wala ñu taxaw ko ndax sekkuñu ko man ak moom bu weesoo loolu 10 minutes yooyu ma lay wax sax xëy na sunu borom yàlla moo koy def ci ay temps yoo xam ne maanaam bu doon ci sport dañuy wax ci vestiaire lay doon wala ci coulisses yi bu ko weesoo yàgg na noo xëccoo man ak moom waaw yàgg na noo xëccoo man ak moom yàlla musul dogal ci moom ndam ci sama kaw billaahi wallaahi tallaahi musul am ci sama kaw ndam barke Muhammad àdduna may seetaan waa Kaolack ñu ngi may déglu borom golo yaa ngi nii li may wax waa Kaolack xam nañ ko xale bi mu ngi nii borom ñeenti golo yaa ngi nii 2021 dama kaa duma moom moomu bëgguma tur bi dafa xaw a sell dafa tuub mënul bind alxuraan maa ko wax dafa tuub nga wax tuub billaahi wallaahi watallaahi juddul ci diine de bu leen dégg tur bi rek après tamit Sénégal nañu waxtaanaat ak sunu xel dafa tuub na toog ma toog muy jukki muy jukki muy jukki muy jukki laa wax muy jukki muy jukki laa wax may def muy def may def muy def muy bind muy bind mënul bind déedéet beneen bi ci topp xam naa ne yaakaaram yëpp ndeysaan ak li tax waxam ji sax daf cee bokk mboose ba nañ fa ànd man ak moom ci joor gi la ñuy yebante buñ duggee ci océan bi ku nekk xam fooy yem ak fan ngee dëppee nañ dem mboose ba géejam la géeju goxam la
billahi wallahi tallahi waliyaan la Kaolack may waliyaan Kaolack du dëkkul Kaolack dëkkul Kaolack jud waliyaan la Kaolack dafa ñëw bi muy ñëw Kaolack ñaan indiwu ko fa bu ma wax la bi may ñëw Kaolack man ñaan moom fa indi ñu jël si ma Fatick waa Kaolack ñu ngi may seetaan 4 reprises lañ ma jël si Kaolack Fatick may bañ 4e reprise bi ma dem port bu Kaolack ñu ngi may seetaan moom bi muy ñëw Kaolack laa wax ñaan indiwu ko fa booy jagartaa sax dawal nga ko nañ jàll ci leneen. bu mel que yow su ma la déggee sa communication sorte bi mu def métti na la quoi neexu la. daf maa laal li tax mu laal ma dama koy poser question waa jooju booy laa wax booy game yaa mag ci âge yaa mag ci âge xam naa ko barki yonent bi xam naa ko mais game nga ci liñ nekk game booy laa game booy mbocc bu dee iblis ngay liggéeyal nga wax ñu ko bu dee liis nga sant nga wax ñu ko man maa wax ak yow xale bu ndaw bi booy bu ndaw bi amul foo ko wax Kaolack nga réer amul dama ne man maa borom gole yi xam nga ma xam naa la dama ne bu dee liis nga sant nga dimbali ñu nga wax ñu ko ñu xam ne iblis ngay liggéeyal ñaan nan yàlla ci ñun sunu àdduna li ci des nu ñuy def ba defar nit moo nu gën a ñor téeméeri junni yoon que nu ñuy def ba yàq nit wëlbati ko di ko ndamoo du ndam bu ko fogee ndam dafa nax boppam barki Muhammad mais yàq bi yow tey loolu gëm nga ko wala lu mën a nekk la wala. day fen ana Boy Seye ñaata défaite la tegle ñaata victoire la mujjee Eumeu Sène day bëri suba combat mook Balla Gaye bu njëkk moo ko indiwaat ci làmb bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax sinon lim tegle woon ci défaite dafa bëri ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sport la tubaab moo ñu gën a xam sport day def ci nit milliard nga ñëw blessé pour saison lëmb damaa bëgg sénégalais ñu delloo si waat seen xel ci lu bari kii fi mu taxawee xam nga fan la su àlla jabi soo jabaan bu yàlla nangoo ak bu nanguwul wax boobu fen du ko gën a rëy amul ñu bëree ko gëm moom de nee na papa moom xanaa mu jaaree fa bàyyi bëri wala mu ñëw sukku ci ay omo mu raamal ko mais lu ko may tey aduna moom du bëreeti bu amati ndam yàlla na yàlla defal ko jàmm defal ko ñëpp may dellu di ko wax ni lu mu gàtt dégg-dégg ak lu mu gàtt xam-xam war a xam ni am na loo xam ne du sëriñu koy bind ngir nga sangoo ko wala nga takk ko wala nga naan ko ndey moo koy liggéey ci sa kër baay maa ko wax sa yaay moo koy liggéey kenn dootu ko dindi billahi wallahi tallahi munul yàq papa sekkuñ lu bari man ak papa de waaye sekk nañ lu bari ndax sama deret bi daw moom mooy daw ci yaramam xam naa loolu ku ma laal day laal papa te waaw xam naa ko yëg naa ko dama ne moom kañ la wax la ko papa dóor 2018 papa 2015 a takk ndéygay ou 16 jamono jooju papa coow bëri na ci yaramam bëri ci ay mbiram mu am ci lum jóge am ci lum dem moom bu dee moom la yow mi wax du ma tudd sa turu kilifa nga yor yow bu dee moom nga sa bor da ngay fay ci ñi ngi ko lebalanteeloon say mbokk bu ko fay je doomu jaambur billahi wallahi tallahi papa dóoru ko barki alxuraan li mu wax mu ne billahi wallahi laa wax du ma kii moom wax wala kële ndax sëñ Cheikh Al Maktoum yàlla na yàlla yokk leeram dafa am wax bu mu doon wax muy olof nee na yàlla waxul kenn dara
am na ñoo xam ne seen nopp bi bala ñu koo teg si njegenaay yàlla wax leen lu leer wala mu won leen lu leer ñu doog a tëdd nalaw ndeem dañuy nalaw billahi laa wax wallahi tallahi papa laalu ko gisul papa xamul papa buñ tegoon machine boo xam ne moom ku xamul papa buñ duggee day dee moom buñ duggee day du génn billahi wallahi du génn. léegi yow kon loo jàpp ne moo tax tey mu tëb wax loolu ndax am na audace jékki-jékki wax lu nga xamante ne bii amul loo jàpp ne moom la si jublu moom. woo naa ko téléphone. moom. wax ko mu tontu ma. retiré ay propos am ci sama téléphone. bi ñuy déggante mu retiré ay propos am. mu retiré maanaam li mu wax mu retiré ko. ma ne ko loo si jublu mu ne ma buzz. buzz. mu ne buzz si jublu. ma coupé ko. xam ni li ma ko wax moo ci nekk papa dafa am yaay dafa am papa. te moom waxul papa kese de. ñi ñoo focus ci papa. xëy na nag waaw papa yàlla moo ko bindee noonu. comme ni mu bindee ñu bari. mais dinaa ko wax mbir. bu xamee dara dina ko xam. am na doomu aadama yu yàlla bind. buñ leen coowul duñu am dara. buñ waxul wecc ci ñoom. duñu am dara. moom bu xamee dara dina xam li may wax. ëllëgu papa loo ci gis. ci jàmm lay nekk. day dem jégalu ko wala. billahi wallahi papa tooñu ko. moom moo tooñ papa. danga ma laaj ne ma est-ce que day dem jégalu ko. dama ne barke Muhammad moom moo tooñ papa. maa ko wax. maa ko wax. léebu ma caxuma olof laay wax. maa ko wax moom moo tooñ papa yow moomee yow diw. yaa ko tooñ. boo gardé woon sa ancien tur bi nga ma tudd ko. mais niñ la tuddee nii daa sell te nag sa turandoo biñ la tuddee nii. déggoo tuub bi waaye irham jamial wara la woote woon. yow yàlla yërëmal ñëpp. kon yow donte dañ laa tooñ sax nga mënoon a jéggale ngir jëmi sa turandoo. doolu sori. wallaay sori woo. am na solo léegi loolu kon duñ ci taxaw à 100% ginnaaw am nga kàddu yu nga xam te bi leer nga ko si tey looy dénk papa looy dénk soxnaam looy dénk tamit sëñ bi nga xam moo génn wax loolu. li may dénk papa di ko dénk soxnaam mooy ñu xam ne fi lépp lu xew ci àdduna sunu borom la moo koy dogal lu jiitu loolu dama koy dénkaale képp kuy sénégalais di ko dénkaale waa àdduna ndax doomu aadama léeg-léeg mu nekk ñaankat daf ñuy dal nit jël la bëgg laa teg palaasu yàlla kenn ci ñun du ci yàlla amul dan koy ñaan kepp ñaan nag am na secret sirru la waaye bu ci loolu weesoo xam rek nan la ñuy def ba sunu borom maynu bu ko weesoo kenn ci ñun du ci sunu borom ndax li koy firnde mooy wax naa la ko sànq ci commencement bi su yàlla nangoo ak bu nanguwul ku ko gëm wéroo lu yàlla nanguwul doo am ci kaw suuf ku wax leneen na ma tontu lu yàlla nanguwul doo am ci kaw suuf waaye 1 plus 1 égal à ñaata partout dans le monde foo dem ci àdduna égal à 2 nit nag boo plisee 1 teg ci 1 bu la neexee ne égal à 2 bu yàlla nangoo égal à 2 bu nanguwul égal à 2 loolu la rek jeu de mots la lu yàlla nanguwul doo am ci àdduna loolu lu nit dof war kaa xam. am na solo ñëw naa fekk la nag yaa ngi yor ay lañset xaw ma ay lañset la xaw ma ay lan la sa digganteeg lañset lan la sëñ bi. sama digganteeg lamset. sama digganteeg lamset ndeysaan yàlla na yàlla defal ko jàmm. moom lamset waaw. ndax lii dañ kaa liggéey ngir muy lore. loolu dañu liggéey ko lii ngir muy lore.
lu mu teg mu dagg ko. sëñ bi lu mu ci naan. comme li nga wax. sànq. nga ne am na ñu koy yëy. waaw. ba tey damaa bëgg ñu bàyyi caaxaan yu bari. waaw. daam ñu caaxaan kon. bon dañuy fo te sama maam moom rek la ma mës a tere caaxaan. caaxaan waaw caaxaan da baaxul moom. dugg naa ci lu bari. waaye mosuma caaxaan alhamdulilah rabil alamin ndax li ma doon seet lépp gis naa ko. dama nañ bàyyi caaxaan bi. lu ne la ñuy wane ci lamset yii. di ko ci def. caaxaan la. waaw. di ko yëy di ko buusu. ñii di ataaya ci ay carton. gis naa leen. nañ bàyyi nit ñi xel. respecté nit ñi. caaxaan la. ñii génn sax di wax damay faj nangam ak nangam ak nangam. ñett rek lañ focaliser wu. xam-xam nekkul foofu. dëgg la nag faj xam-xam la. waaye dama ne ñoom fiñ focaliser wu noonu. nañ delloo si waat seen xel. ñu may ko nit ñi gratuite. dinaa la ci may benn bala ngaa dem. buñ gisee waatee su ko sam borom dogalee naa ci mayaat àdduna yëpp ñaar yi des. yi nga xam ne moom lañ leen gën a sonalee. ci télé bi ak lu bari. dinaa leen ci may benn. lii moom lañ leen di sonalee. di ko yëy di ko buusu. te dara du leen dal. barke Waly Seck. dama ne barke Waly Seck. pour nga xam ne xam-xam amul foofu. barke Waly Seck. barke Thione Seck. ETDR lay xewee de. xam-xam du lii. benn secret moo nekk si ñaan. mooy ban waxtu la yàlla nangoo sa ñaan. kañ nga ñaan yàlla mu nangu. mooy secret ñaan benn secret la. du ñaar du ñett. maa ko wax. yàlla da nga koy ñaan mu bañ. nga ñaanaat ko mu bañ. nga insister mu bañ. ban waxtu la leeree sa borom yàlla nangu na sa ñaan. kese mooy secret ñaan. buñ sonal nit ñi. ci ay jinne ak lu bari. waaw. yàlla wax la nit moo gën malaaka. ngay sonal nit ndax jinne. nañ ñu bàyyi. ay nax la. du ma ne ay nax ndax jinne dafa am. ñi ànd ak jinne dañoo am. waaye bëri na lu may gis ci réew mi. barke leeru alxuraan caaxaan la. xam nga lan mooy faj hémorroïde. bi ñuy sonalee ñu bari. reenu senjeñ ngay wut. yow waa àdduna ki may déglu reenu senjeñ ngay wut. dugal ko ci bouteille 1 litre bu Evian bi. def ci 4 bouteilles Sepstonic ancien bi bouteille vert bi. nga ubbi ko dugal ko ci. bàyyi ko ba mu fanaan. kaas ndékki kaas añ kaas reer. li tax ñoom ñëpp ñu naan la bala nga koo naan. na nga bàyyi ba lekk ba pare. senjeñ day gas biir. day xoos biir. boo koy nanta lekkoo mën na la indil estomac wala mu indil la ulcère. maa ko maye gratuite. te bu ma génnee mayewaat yeneen ñaar yi ngeen gën a focaliser wu. foog ne loolu lay xam-xam àdduna foog ne loolu lay xam-xam. yoom bu nit ki di ñëw dafa war a indaal jabaram yoom. waaw lan mooy essayé amul ci lool. yoom impuissance sexuelle bi ñuy sonalee nit ñi. bu nit ki di ñëw dafa war a ànd ak soxnaam. warul génn sa kër. te defuñu rapport ñoom ñaar. wax laay wax ñoom xam nañ li may wax xam nañ fi ñu gasee ñoom. fa lañ ma fekkoon ma toog. am na solo lataa ñu tàggatoo nag noo gisee combat Eumeu Sène ak Sa Thiès combat bu bëri na coow nag noo gisee combat boobu ba xam jël bi gis nga ko wala. làmb ak football dafa nekk ñaari mbir yoo xamante ne nii juumloo nañu bëri ndax day mbiri jinne
te dinaa la wax mbir téeméeri butéel wala ñaar téeméeri butéel yi ngay gis ñu koy sotteekoo muslaay la rek ak lu soriwul lamb tegtal moo ko yor ak sarax football tegtal moo ko yor ak sarax te ñaar yooyu nag dañuy changer mbir n'importe quelle minute waaw dañ koy dëpp n'importe quelle minute na sarax bi mën a génn rek nit ki mën a def tegtal bi n'importe quelle minute mën nañ ko dëpp mais man maa wax ma ne Sa Thiès bu teye te daan na ma seen jël bu leer nañ waaw maa ko wax bu dalee ba bi arbitre di siffler mu dal ba ci biir bëre bi mu dal da koy daan. mais nag Sa Thiès est-ce que nag ay combat mën naa dal parce que combat mi bëri yëpp daanaka du ci boole dal lu bëri de. wala bii loolu laaj. waaw waaye xam nga waxuma li Sa Thiès di def li ma xam rek laa wax Sa Thiès bu dalee day duma Eumeu Sène te da koy daan incha allahu rabbi ci kattanu sama borom yàlla. ndax loolu dina yomb. fii nag lu jafe bëriwu fi de ndax lépp a yomb yàlla moom mi moom lépp ko yomb moo tax léeg-léeg nit seet si ma ne ko du jafe-jafe mu ne ma naa bàyyi di wax du jafe-jafe ndax bu dul woon jafe-jafe du ñëw ci man man mi ñëw sax mën na nekk jafe-jafe ci man waaye yàlla dara jafewu ko moo tax du jafe-jafe. lamb ji mën na yàgg wala. lamb ji du yàgg. Eumeu Sène Sa Thiès du yàgg. bu Sa Thiès teye de du ma Eumeu Sène da koy daan. waaw. mën na am dóor mu daanu wala. lépp ci xaj. lépp ci biir. lépp ci xaj. mën naa am dóor mu daanu. mën naa am bëre bu bënn. mën naa am daan ko ci wet ba. ci wet bi mais mbër yi amul kenn ku la ci contacter. ndax nag maa ngi dégg nag mbër mu rëy fii ci kër gi. nangoo wax nag mais xam naa. mbër mu rëy. fay ay millions yu bëree bëri. fii ci kër gi. waaw alhamdulilah rabil alamin ndax moom sax daf may jox ay millions nag. dala koy jox. waaw. mbër bi. yon moom yebuma yon. yaar kay laa nattuloogul. waaye alhamdulilah rabil alamin ba yon moom yebuma. terminaison yon. non million moom yebuma. ndax fi ñuy tasee heure bu ñu fa tasee suñu borom dogal li muy dogal sama diggante ak moom. waaye mbër yi waaw maa ngi leen di dégg. non ci kaaw Sa Thiès wala ci kaaw Eumeu Sène déggoo ci kenn wala kot la. waaw loolu du ma ci wax tey. loolu du ma ci wax tey. yàlla baax na. yàlla baax na yàlla guddal sama fan guddal seen fan guddal fanu ñëpp. danaa ci mës a wax waaye loolu Sa Thiès Eumeu Sène moom du ma ci wax tey. mais kuy daan. Sa Thiès mooy daan. incha allahu rabbi Sa Thiès mooy daan Eumeu Sène. Sa Thiès adduna ñu ngi lay bàyyi xel ci ETDR Média nga ni Sa Thiès ak Eumeu Sène kan mooy daan. Sa Thiès mooy daan Eumeu Sène. Sa Thiès mooy daan Eumeu Sène. incha allahu rabbi bu nee sama borom Sa Thiès day daan Eumeu Sène. waaw. kontaan naa ci yow looy tàggatoo. li may tàggatoo mooy santaat adduna. santaat kulluhum santaat ñëpp. santaat suma waajur bu jigéen sama yaay. santaat naa ko bu baax a baax a baax a baax. barki yonente bi. sant naa ko ñaanal naa ko. di ñaan sénégalais yëpp nan ko ñaanal mu gudd fan am wér gu yaram. mooy li ma jig mooy li ko jig moom waaye mooy li leen jig ñoom. nañ ma dimbali ci loolu. yàlla na sama yaay gudd fan am wér gu yaram. yeggali ak sagoom yàlla na yàlla defal ko jàmm. benn seede la am ku baax la. ku yar njabootam la. ku jàmbaar la. yàlla na yàlla guddal fanam. di gërëm sama waajur bu góor. di gërëm sumay mbokk. di gërëm suma maam. Demba Ka di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram. taas njaboot gi yëpp ci barkeem gën leen cee taas. ci barkeem ndax sant nan ko gërëm nan ko maam sant nan la gërëm nan la wallaay sant nan la maam. waaw di sant àdduna nag. di sant Gueule Tapée 2. sant Amath. di sant Numbe Xaban. di sant ki nga xamante ne nii mën naa ne moom mooy Gérard. waaw di sant Géejawaay. kooku nag moom ma tuddee doom Gérard moom moo jël doom bu góor tuddee ma ko man mii. alhamdulilah rabil alamin kon xam nga ni man ci lu baax rek laay dox. ndax loolu rek nga wax ak mbaax la. maanaam mbaax mënutul weesu foofu.
jël sa doom waroon kaa mën a tuddee ku ne tuddee la ko kon xam nga ni ku baax la yàlla na yàlla defal ko jàmm defal leen jàmm ñoom ñëpp wala azim di waxaat sëñ Xaadim maa ngi doog a tudd sa tur dafa sell dafa rëy jéemal mel ni sa turandoo nga jéem a defar jaamu yàlla yi ndax sa turandoo kat dëddu na saayaran waaye ba léegi mu ngi defar góorgóorlul ci loolu laa lay dénk wasalaamu ala man ni tabaxal huda ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëgmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ay liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bëgg ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne